أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي نحمده ونستعينه ونستغفره ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نبر وقلبي أرشدا mbokk yi waaleykum bi tayyid islam waaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ni nga baax amalee seen dars ci koor ñu ñëw ak yéen ci koor waaye mbir mi ne wax naa ne ba tey actualité foofu la ñuy teg suñu wax. jamono bii ñu toll jamonoy laylatul qadar la ñu ngi ci fukki fan yu mujj ya te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu waxoon ci hadiis ne laylatul qadar xool leen ko ci fukki fan yu mujj ya iltamisuha fi ashri awaaxiri min ramadan iltamisuha fi ashri awaaxiri min ramadan moo xoolee ci fukki fan yu mujj la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon moo laylatul qadr boo ko ñëwee danga koy baamu ba mu jox la 7 nga baamu ko 7 boo ko baamee 3 fois 21 la lay jox am ñu ne da ngay baam baalu laylatul qadar boo ko baamu mu jox la 27 ñu ne bu nekkee ñaar fukki fan ak ñett la lay jox bu la joxee ñaar fukki fan ak ñett ñu ne kon juróom-ñaari fan yu mujj foofu la laylatul qadar nekk moo doon mun iltamisuha fi ashril awaaxiri min ramadan Abdullah ibn Kaab maa hadiisam boobu nee fukki fan ne xool nañ ko fukki fan yu mujj ya ne Yonent bi waxoon nañu ko te bam ñu koy wax fukki fan yu mujj ya te waat naa ci yàlla ci fukki fan yu mujj la laylatul qadar ne am na ñu ne ci at mi am na ñu ne ci weeru ko waaye fukki fan yu mujj daal mu ëpp ko hadiisu kii boobu la Ubay bun Kaab kon moom noonu la dëkkee ci laylatul qadar Sëriñ Tuubaa dana ci faral dindi ay tënk nag te tënk boobu boo xoolee lu mën a xam la te lu neex a jàpp la te tënk boobu lu jar a bàyyi xel la Sëriñ Tuubaa dana ko yéene ci tënk bu jar a bàyyi xel la moom dalay faral di wax ne la yooyu fekk bisu dibéer la feeñ mooy kii dibéer bu nga ko waxee mooy samedi dibéer kon mooy dimanche laa wax fekkee dibéer la feeñ te mooy dimanche ñu naan ko ahad wala laxadi ci weeru nu arab bu feeñee bisu samedi laylatul qadar ñaar fukki fan ak juróom-ñaar dokeeti mooy lakkasun fekkee bisu altina la ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la yettun na yettun fekkee bisab talaata la dana nekk ñaar fukki fan ak juróom za xekkun tàggoogu mooy talaata fekkee dafa feeñ bisu àllarba rayesun la ragi mooy àllarba yaagi raagi fukk ak juróom-ñaar la fekkee daa feeñ bisu alxames laylatul qadar ñaar fukki fan ak ñett lay doon xaka jun la xaagi mooy alxames kaaf gi ñaar fukk jiim gi ñett muy 23 fekkee dafa feeñ bisub ajuma ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la laylatul qadar nekk ci weeru koor jukkatun wala jàkkatun jugi mooy ajuma moo doon mën a jukkatun kaaf gi ñaar fukk taa gi juróom-ñeent mooy taa tànk ci mag ñi mooy 29
fekkee dafa feeñ bisab samedi ñu naan ko gaaw ñenn ñi naan ko sabti ci arab ñu naan ko gaaw ci wolof waa laylatul qadar ñaar fukki fan ak benn lay doon sa akun sa gi mooy samedi sabti ak i benn la kaaf gi ñaar fukk muy 21 mays nee na nga xàmmee lii Sëriñ Tuubaa noonu la ñu waxee laylatul qadar kon ñu bàyyi xel bu baax laylatul qadar weeru màgg la alquran mi ngi wàcc guddi laylatul qadar lañ doon koy jógee ci lawhul mahfuus indi ci asamaani suuf guddi laylatul qadar guddi gi màgg la ci asamaani jógee ci kaw suuf ñëw wàcc di jégalu lépp lu xeer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ko toog moo xam da ngay toog moo xam da ngay nelaw moo xam da ngaa tëdd ñëpp ñu ngi lay jégalu hamdan liman manna alayna alqadar fiha yunazzilu alkitabu lilqadar musalliyan ala nabiyina alqadar ashaabuhu sawi lwifaaq min qadar loolu xam ne ñaari ab yaar loo xam ñun ñoo ko ubbee tàmbale ko way ñaari ab yaar yi ñun ñoo ko way tàmbale ko di ci tàgg laylatul qadar sant yàlla mi ñu ko xewale te yàlla ci li wàcc alquran hamdan liman manna alayna alqadar alayna alqadar ñu ngi ci namm laylatul qadar fiyaa yunazzalu alkitaabu lil qadar yunazzalu alkitaabu lil qadar ñu ngi ci namm alquran mi ngi wàcc jógee fa yàlla yéen ñi ilal qadari mu ngi jógee ci yàlla min qadari lil qadari mooy yéeni min qadari mi ngi jógee ci yàlla musalli ala nabiyina alqadar ñu ngi jul ci yonent bi nga xam ne sil qadri kee borom daraja lañ bëgg wax asaabu sawil wifaaq saabaam dañoo dëppoon dëppoo ko lu ko waral min qadri na yàlla moo tax ñu dëppoo ci yàlla lu jóge xafara anum kooku dañ ko cee dugal rek alquran mi ngi wàcc guddig laylatul qadar ñu ma bës ko lawhul mahfuus jëlee ko fa indi ko néeg ba ñuy wax baytul izza yunazzilu jumlatan min lawhil mahfuus ila baytil izza wala ngeen ila baytin yusamma baytul izza ila samay dunya jumlatan kon alquran foofu la jóge bismillah kon inna anzalnaahu fi laylatul qadar ci guddi googu la wàcc bismillah kem laylatul qadar noonu ma leen ko waxee alquran mu ngi ci wàcc guddi gu ñu barkeel ndax alquran ji bañ koy tudd sax suñ borom inna anzalnaahu la wax tudd alquran te xoogi da ko delloo ci alquran ngir màggal alquran xooga mu woon inna anzalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim laylatul qadar guddi googu ci la ñu wàcce dogal ya ndax nit ki dana fekkee déwén wala du ko fekkee guddi laylatul qadar ci lañ koy wàcc kon yéen yàlla boole ñu koy fekkee ay déwén boole ko wér kattan te nekk ci lu neex yàlla inna anzalnaahu fi laylatul qadar ad-damir lil quran faqamu bi idmaari mim gayri zikri ansalu jumlatan min lawhil mahfuus ila samai dunya ala safara kiraamin barara suma kaana jibrilu alayhi salaam yunazzilu bi ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nujuman fi 23 zanna bi mu nekk ci lawhil mahfuus indi ko ci asamaani dunya jibril di ko jëlee foofu di ko indi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diiru ñaar fukki at ak ñett ci la alquran wàcc laylatul qadr googu li ko waral dana ñëw ci kanam solo nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy tudd ko ñëw ab Israël mooy góor gu bokk ci ban Israël la solo na mbubu koŋ di xare ci yoonu yàlla xeex na junney weer xeex na ko ci yoonu yàlla ñu wax ko yonent bi suñu borom xamal ko yonent bi xemam ngir am junney weer yooyu nga xam ne dana ko xeex ci yoonu yàlla ngir góor gu baaga xeex ko ci bëccëg woor bëccëg ya naafil guddi ya xeex junney at ci yoonu yàlla loolu tiyaaba ja kenn xamul nu mu toll kenn xamul yool bu nu mu toll yoonu salaatam borom wax ko
yonent mébét bëgg am loolu yonent wax ko julli ñu yéemu ci mbir mi dañ cee yéemu ñoom julli ñëpp dañ cee yéemu gàttan ci jëf ñooy jëf ji moom comme ni la koy nil mën a amee yonent ne siw mébét am guddi googu mooy junney weer yooyu suñ borom jox ko genn guddi goo xam ne moo gën junney weer yi nit ku baax ka xeex ci yoonu yàlla wóor bëccëg ya naafila guddi ya suñ borom jox ko genn guddi goo xam ne moo ko gën te ko mooy guddi laylatul qadar dana ñëw ci saar wa lama ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu zakar israiliyan labisa sila wa qasa fi sabili alfa shahr fa taajaba almuminun wa taqaasar ilayhim amaluhum fa aatu layla hiya xayrun min muddi zaaka alxaasi ñu jox ko laylatul qadar te génn guddi la moo gën diirab junne weer yu góor gu baax a xeex góor gu baax gu turam mi dana ñëw ci kanam tur yi nu mu tudd xam nañ ko waaye dana ñëw ci kanam ñu indi ko fa góor gu baax mi ngi tuddoon Shamoun al-Ghazi Shamoun ak al-Ghazi mi ngi bokk ci Bani Israël la guddi googu malaaka yi dañuy jógee ci asamaan wax naa la ko ànd ak Jibril ñëw di ñaanal maanaam xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gi ba fajar xar bu fajar xaree ñu dellu fañ jógee alquran dara ñu ko wax inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr junne weer yaayu noonu genn guddi moo ko gën guddi gu laylatul qadr nekkut moo gën junne weer ko yoon suñu borom jox na ko ak xeetam genn guddi goo xam ne moo gën junne weer yi nit ko baax a xeex ci yoonu yàlla woor bëccëg ya tey naafile guddi ya kooku mi ngi tuddoon Shamoun al-Ghazi bokk ci giiru Bani Israël tanazzalu al-malaa'ikatu ruuhu fiihaa bi-izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hattaa matla'il fajr ne loolu moo am ci guddi gi tanazzalu al-malaa'ikatu wa ruuhu bañ demee ci balaaxa dangaa jël xaas xadaf ko ci la ñuy wax am xarfu xaas xalal am mu demee ci balaaxul lii la alquran jëfandikoo fi ñu toll tanazzalu malaayikati yu mbooloo la waru jibril la te jibril kenn la bëri na ci biir alquran ci waxinu balaaxa xarfu xaas xalal am xarfu am xalal xaas ñëw na ci balaaxa ba tey jàngaan nañ ko ci beneen aaya yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu saffan laa yatakallamuuna illaa man azina lahu rahmaanu wa qaala sawaaba foofu ñu nekk ci xamayata ñëw na fa waaye nim ñëwee ci xamayata kooku da nga xarfu xaam xalal xaas la fii ma génne xarfu xaas xalal xaam la tanazzalu malaikatu ruuhu fiihaa fee ma génne yawma yaqumu ruuhu wal malaikatu xarfu xaam xalal xaas la jibril kenn la mooy ruuxu wal malaayikatu mbooloo yaa ngi jël wal malaayikatu def ko ci ruuxu te mooy jibril kooku lim ñëw ci biir alquran bëri na xarfu xaas xalal am xarfu am xalal xaas ba tey ñëwaat na ci suuratu na yontu yàlla Nuux ba muy ñaan suñ borom daa jël am xadaf ko ci xaas kem ni nga jëlee tanazzalu malaayikatu ruuxu ñëwaat na fële jibril Seydina yontu yàlla Nuux laa bëgg wax yontu yàlla Nuux ba muy ñaan yàlla yenn ma jéggal samay ñaari waajur jéggal julli ñu góor ña jéggal julli ñu jigéen ña kon daa njëkkee bopp muy kenn teg ci waajur muy ñaar mu door jo teg julli ñu góor ñu mbooloo la mu door indi julli jigéen ñu mbooloo la kon xataf na xam xalal xaas rabbi axfir lii wali walidayya wali man daxala bayti muminahu walil muminin wal muminaat alxuraan loolu ko kon ñu bàyyi xel waxinu balaaxa ak sew balaaxa balaaxa lu am solo ci xam-xam balaaxa lu am solo ci xam-xam moo tax alxuraan boo bëggee xam jàngi jël balaaxa bokkoon ci sew yi de mën a leeral alxuraan moom balaaxa wala bayaan boo demee bayaan baddi maani soog boole moo lay jox balaaxa xuluma al bayaani wal maani wa bawru baddi suma zayni tafsir asaan loolu la wax
kon laylatul qadr gis nga ko guddi gu màgg la malaaka yi ñëw ci guddi di ñaanal nit ñi ba jéggul leen yàlla ñaanal leen jàmm ak xewal ak barke ba fajar xar xataa matalil fajir mi ngi ñëw ci biir alquran guddi laylatul qadr guddi gu màgg la dañ ci jaamu yàlla di ci tudd yàlla di jégalu yàlla di ñaan ndax allah dañ fay fara jàng allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna xam ñi de fa'fu anni waaye fa'fu anna moo gën boo ne fa'fu anna ñëpp nga ñaanal boo fa'fu anni sa bopp nga ñaanal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ba gën a ñàkk ci guddi laylatul qadr ak jégalu yàlla jàngal Qur'an julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak naafila bëgg nañ ko waxoon naa ne li sabab saari wàcc te mooy naas naa fi laylatul qadr xiila sababu nuzulul malaikati ilal ardi fi laylatul qadr léegi jëmmi malaaka ya li tax ñu wàcc guddi laylatul qadr suñ borom daa waxoon ci suuf si danaa ci wàcc nit koo xam ne mooy wut malaaka yi na ko ñun ñi lay jaamu di la sellal di la sant duñ la moy di la sabaal duñu lekk duñu naan yow ndax suuf danga ko wàcc koo xam ne da ko yàq ndax mbindeef nit la ci nam te mooy yonti yàlla Aadama te nit ñi dañ fi xeex di tuur de rayante gis nañ ko fi xeex suuf tuur de rayante mu ngi nu yàq suuf saa yi suñ borom na ne xam naa lu ngeen xamul de xam naa lu ngeen xamul yéen malaaka yi de suñ borom bind lu ci mel ci misaal li ñu ak jumtukaay ci misaal loo xam dañ koy bayee ay semmiñ ak jaase nangam demet ci misaal rek na malaaka yi lii lan la malaaka yi xamuñ semmiñ yaag jaase malaaka yi xamuñ semmiñ yaag jaase yaag ngoos yi fekkee da ngay bay wala peel ak pekk yaag yi caaju xamuñu ko suñ borom Aadama na ko xamalal malaaka yi lii yonte yàlla Aadama ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la xamalee malaaka yi tur yooyu kon suñ borom waxoon na ne xam naa lu ngeen xam ci la malaaka yi tubee jégalu ko guddi googu moo ngi noonu lii moo waral malaaka yi wàcc kaw suuf fi laylatul qadr annahum lama qaalu attajalu man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak suñ borom ne leen xoole inni a'lamu ma la ta'lamun dum ci teg wa allama aadama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaa'ikati fa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin bu ngeen xamee ni te doon dëggal kat wax leen lii lu mu tudd mooy tur yi mu wàcc ci kaw suuf malaaka yi xamuñu ko kon dama am suur laylatul qadr saari lu ko tax a wàcc woon naa ne waa ji baax jooju la sababu nuzul haadihi suura an ibn Abbaas radiyallaahu anhumaa annahu qaala zakara Jibriil alayhi salaam inda nabi sallallaahu alayhi wa sallam abdan yuqaalu lahu Shamuun al-Ghaazi wa huwa qasal kufaar alfa shahri alfin xeex naa yéeféer ya junne weer te lim doon xeex yéeféer ngànnaay dañu mi ngi jóge ci gémmiñu gëlëm mooy sikkiñu gëlëm heure bu dóoraa yu amutoon benn jumtukaay bu mu xeex ngànnaay lu jóge ci gémmiñu gëlëm mooy sikkiñu gëlëm ne heure bu dóoree yéeféer rek ngànnaay la mbooloo mu bëri lay rey ci yéeféer lim bu bari ba duñ xam seenam lim wa kaana silaahu lihiyal jamal wa laysa lahu ghayruha min aalati harbin kullamaa daraba al-kuffaar bi haadihi al-lihiya qatala maa laa yuhsaa adaduhum bu maree nag mu amul fu mu lekk amul fu mu naan waaye bëñ yi daa am ndox mu ci génn ci barabu bëñ yi foofu ndox may génn ci leen naani su mare ndox mu neex fee génn si xiifaan lu mel ni yàpp moo fay sax mu lekk ba suur kal noonu la daan dundee wa izaa atasha yaxruju minhu fekkee yaxruju minhu min mawdi asnaani maa'un hasbun fa yashrabu wa izaa jaa'a yanbutu minhu lahmun fa yaakuluhu fa kaana alaa haazaa kulla yawmin hattaa madaa min umri alfi shahr
alfa shahri googu boo ko bëggee xam jëmmi alfa shahri boo ko bëggee xam moom na gaay misaalee juróom-ñetti fukki at ak ñetti at ak ñeenti weer la nee na alfa shahri junne weer yooyu mooy taxawaay juróom-ñetti fukki at ak ñetti at ak ñeenti weer waye salaasu wa samaanuna sanna wa arbaatu ashhur ne yéeféer lot nañ mënuluñ ko dara nit ku baax la yéeféer mënuluñ ko dara mooro ko baax am na solo waaye góor am soxna su baax am na solo ñu sax wax na ko ci hadiis ba neen inna dunya mataan wa xayru mataa'ihaa maratun saaliha mooy jigéen ji baax àdduna bagaas la li gën ci bagaasam mooy jigéen ji baax kon xiste bii ngay déggee ne jigéen ji baax am na solo ndax fii jigéen ji bon moo fi am jigéen soxna sa góor gu baax gi yéeféer la mbokk yéeféer na ko sob jëkkër ji mënuñ ci moom dara de xëy na moom junne weer mënuñ ci moom dara moo juróom ñetti fukki at ak ñetti at ak ñeenti weer mënuluñ ko dara dañ laa bëgg a jox alal ji bare bari nga rey sa jëkkër ji yéeféer la góor ñi koy wax loolu ñoom yéeféer lañ laa bëgg a jox alal ji bare bari nga rey sa jëkkër ji te nit ko baax jigéen di ne man dama ko mën a rey kii mënuma koo rey ma kàtt na rey ko ñu ne ko dañ leen di buum gu dëgër nga yeew ñaari tànk yi ba mu teg ngor wala ba mu teg ngadd ba mu dëgër ci jamono jami nelaw soo ko yeew ba mu dëgër du man dara ñun yéeféer ñu ñëw rey sa jëkkër lii kanaa jigéen ji baax du ko nangu ay jàmbur nga leen may liberté may leen doole ñuy rey sa jëkkër nga toog di xoole jigéen ñu baax du ko nangu kat nag léegi mu wax le man mënalu ma ko dara gars yi wax ko noonu rek na moom léegi ñu jox ko bu mu takk ko joxe bi jëkkër ji nelaw ñoo takk ñaari tànk jëkkër ji yow noo kan moo ma takk soo na ko maa la takk dama leen natt nii rek dama leen natt rek jëkkër ji xëcc buum ko takk bu xëcc ko loxo yi buum ko takk yéeféer ñu indi ko beneen seen gu dëgër lañ ko indi na ko takkaat ko rek mu bàyyi ba jëkkër ji na mu jël seen gi takk ko seen gu dëgër jëkkër ji yow na kan moo ma takk ci soo na ko maa la takk ba tey di la natt rek jëkkër ji ñoddi loxoom yi seen nga takk yoonu ñaareel la nga noonu bu njëkk ba buum la ñaareel bi seen la indi yoonu ñetteel bi nag mooy gën a garaaw ñu ngi ci ñëw yoonu ñetteel bi daa wax ne nit ku baax gi ma woo yow sama soxna man waliyu yàlla laa te waliyu yàlla amul dara lu gën no ci mbirum àddina ndara suñu borom xamal na ko yoonu ñaareel baa ngi noonu de moom lay wax fële ci bind ya buñ duggee ci bind yi moom lay indi foofu di ko leeral bismillah buñ duggee ci bind yi moom lay leeral foofu ay ba loolu amee moom lay wax ci bayit ci yoonu ñetteel ba ci bayit moom lay wax fa ajasal kufaar an raddihi fa qaalu limraatihi wa hiya kaafiratun inna nu'tika amwaalan kasiratan in qattalti zawjik bismillah léegi loolu lañ ko wax léegi noonu lañ ko wax léegi nag loolu lañ ko wax boo reyee sa jëkkër ñu jox la alal ju bari qaala ana la aqdiru ala qatlihi qaalu nu'tika hablan shadida fa shuddi bihi wa rijlayhi fi nawmi wa nahnu naqtuluhu fa shaddathu almar'atu fi nawmi fastayqaza fa qaala man shaddani qaalat ana shaddattuka li ajribaka fa jadaba yadduhu fa qata'a alhablu summa jaa alkufaaru bi silsila fa shaddathu almar'atu biha fastayqaza fa qaala man shaddani
قال أنا شددت لأجربك فجذب يده فقطع السلسلة loolu mooy yoonu ñaareel ba léegi bi mu yëwee mu wax lii na ko ñun wali yàlla lay suma xoola moom jigéen njëkkal ulaa ni ko ma ko waxee woon rek noo ko dama leen nattu rek fa qaala yaa imraati ana waliyun min awliyaa illahi taala laa yaglibu alayha shay'un min amri dunya ila sha'ri haza góor ga nag ko yoroon karaw gu bëree bëri la karaw gi daa gudd bay watu ci suuf jigéen ji dégg ne li mu wax bàyyi ko ba jëkkër ji nelaw yoonu ñetteel ba jigéen dafa karaw gi daa gudd mooy bay watu ci suuf mooy njubb ya moom la dagg ci jamono bay jëkkër ji nelaw ba mu ñëwee takk def ko da koo dagg def ko juróom-ñett dagg-dagg samaani xitaan la juróom-ñetti dagg-dagg la léegi ñeenti da koo takki ñaari tànk ya ñeenti mu takkee ko ñaari loxo ya ba mu tee ngor jëkkër ja manul dara nag yoon bi yoonu ñetteel manul dara mu woo yéeféer ñëw jël jëkkëram jàpp ko yóbbu ko fa ñu war rendee ñu bàyyi xel rendee fa jëkkër ji yeew ko ca poto ba wala ca keno ya léegi ñu dagg ñaari noppi jëkkër ya doyul ñu daggaar ñaari bët ya doyul ñu daggaar ñaari tuñ ya ak làmmeñ wa ak ñaari loxo ya ak ñaari tànk ya ñoom ñëpp nga dajaloo ci néeg ba suñ borom wax yu nit ko baaxi xamal ko na ko loo bëgg yow loo bëgg ma def ko loo bëgg ma def ko moo ko dama bëgg nga jox ma sama kàttan li ma yëngal potom néew bi néeg bi màbbu seen kaw ñu daal ñu dee suñ borom jox ko kàttan la mu yëngal ko néeg bi màbbu ci kaw gaay yëpp dee ak soxnaam su bon su sax diyaale yàlla musal góor gu baax nga bu mu ko musalee delluwaat ko cere yi daggoon cere mel na meloon mel ni mosuñoo dagg ay ceram nopp yaag bari yaag làmmiñ waag tuñ yaag ñaari tànk yaag ñaari loxo ñu delloo ko mel na meloon yàlla musal ko toroxal gaayele wa kaana lahu sha'run tawil fa sami'at imra'atuhu fa lama naama qatta'at sawaa'ibahu fi haali nawmi وكان ثماني قطع من شعر الرأس وكانت تجري على الأرض فشدت بأربع سوائب منها يديه وبأربع أخرى رجليه في نومي فاستيقظ فقال من شدني فقالت أنا شددت لأجربك فلم يقدر على قدرها فأخبرت امرأته كفارا فجاءوا وسابوا بي إلى مسبحهم وكان فيه همود فأوثقوه على ذاك الهمود فقطوا أذنيه وعينيه وشفتيه ولسانه ويديه ورجليه وكلهم يجتمعون في ذاك البيت فأوى الله تعالى إليه أي شيء تريد به أصنعه فقال أن تؤتيني من القوة حتى أحرك همود هذا البيت فينعدم عليهم أقوى الله وحرك نفسه فوقع السقف عليهم وهلكوا جميعا وامرأته معهم فأنجاه الله تعالى منهم ورد الله عليه أعداءه فبارز ذاك عبد الله ألف الشهر مع قيام ليلها وصيام نهارها فضرب بسيف في سبيل الله فبكى أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم اشتاقا لذاك léegi kon noonu ma ko waxee noonu la demee suñ borom gannaaw ko musal jaamu ne yàlla junne weer naafile guddi ya di woor bëccëg ya xeex ci yoonu yàlla ak jaasi junne weer su dee bëgg yóntu waxee saaba yi jooy ngir bëgg lii ñu ngi yóntu ndax xam nga kii tiyaaboo ñu num toll yorom num toll xam yóntu na ko man xaw ma ko de فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هل تدري صوابه قال صلى الله عليه وسلم لا أدري فأنزل جبرائيل عليه السلام بهذه السورة ci la jibril wàcc inna anzalnaahu fi laylatil qadr na ko jox la ni génn guddi goo xam ne moo gën junne weeri wàccale bismillahi rahmani rahim ñu woon seen waxtaan ci laylatul qadr
defoon nañ ci lu mat ñetti audio yooyu jàll na ñu bëgg indi kiiw ñeenteel bi audio ñeenteel bi yonent yàlla Muusa moo doon diyaale di wax suñ borom na ko dama laa bëgg a jege suñ borom na ko jege ma de mooy ku yeewu laylatul qadar guddi laylatul qadar ku ci yeew soo bëggee jege na nga ko xool foofu kama qaala Muusa alayhi salaam fi munaajaatihi ilaahi uriidu qarbaka wala nga ne qurbaka fa qaala allahu taala qurbi liman istayqaza laylatul qadar ku yeewu guddi laylatul qadar daal jaamu ci yàlla kooku dana ma jege indi yàlla Muusa noo ko dama bëgg si yërmande yow yàlla noo boo bëggee sama yërmande yërëmal miskiin ci guddi laylatul qadar na nga yërëm miskiin yi ci laylatul qadar wa qaala ilaahi uriidu rahmatuka fa qaala allahu taala rahmati liman yarhamul miskiina laylatul qadar indi yàlla Muusa ma kon ne di wax mu xaar suñ borom na ko dama bëgg jéggi siraat bu ma koy def ma gaaw ba mel ni melxat ka melax ni mu ray-rayee su may jéggi siraat mu gaawee noonu suñ borom na ko loolu de noo ki amee mooy ku saraxe ci guddig laylatul qadar saraxe ci guddig laylatul qadar kon guddig laylatul qadar yemul ci jaamu yàlla yemul ci julli yemul ci sikkar yemul ci jàngal Qur'an yemul ci jàng xasida yemul ci julli ci yonent bi lépp lu baax ak sarax nit sax ci la bokk dañ ko sarax guddi laylatul qadar boo jéggi siraat da ngay gaaw a mel ni melxat xëfa xëpp ray wa qaala Muusa mu ngi kon ni di wax ni ilaahi uridul jawaasa ala siraatika albarqa fa qaala allahu taala zaaka liman tasaddaqa laylatal qadar inti yàlla Muusa ba tey ma ngi kon ne ci laajam ya ne yàlla dama bëgg boo liggéey ma toog ca suufu keru garabu aljana ma toog ci suufu keru garabu aljana tey lekk ci meññant ma loolu laa bëgg ëllëg garab gi ne ci biir aljana ma toog ci ron garab gi tey boole ko lekk ci meññant mi suñ borom wax yonent yàlla Muusa ne ko loolu de boo ko bëggee ki nga xam ne sabbaxal na ak sabbaxal ci guddig laylatul qadar kooku dana toog ci ron garabu aljana tey lekk ci meññant ma kon sabbaxale nga noonu am na ci guddig laylatul qadar ba tey baax na subhanallah walhamdulillah yi caacu wa qaala ilaahi uridu an aq'ada taxta zilli ashjaaril janna wa akilu min samariha boo ne samariha baax na boo ne simariha baax na ida asmara min tamarihi ida asmara ñëw na ci biir alquran qaala allahu taala zalika liman sabbaha tasbihatan laylatal qadar indi yàlla Muusa ba tey bàyyi wute ma ngay continuer indi yàlla Muusa ci laaj mu yow sama borom dama bëgg mucc ci sawara ak mbugalam sawara suñ borom na ko boo bëggee loolu yaa ngi koy amee ci jéggulu yàlla ci guddig laylatul qadar kon wax na lu am solo jéggulu yàlla am na ci saraxe am na ci sabal am na ci yooyu yëpp ci guddig laylatul qadar yërëm miskin ci guddig laylatul qadar mu ne ko jéggalu yàlla ci guddig laylatul qadar ci guddi gi ba suba mooy bu waxtu julli suba kooku dana mucc ci sawara ak mbugalam sawara mooy dëppoo lañu alquran waxoon ne malaaka yi dañuy wàcc ci guddi ga ba xaru fajar mooy bu julli suba qaala ilaahi uridu najaata min annaar fa qaala allahu taala zalika liman istaghfara allahu taala laylatal qadri ila subhi indi yàlla Muusa kon ne ci laajam ba
yow yàlla dama bëgg sa ngërmaande de sa ngërmaande yow yàlla moom laa bëgg suñ borom na ko sama ngërmaande mi ngi ci ku julli ñaari rakk ci guddi laylatul qadar ku julli ñaari rakk ci guddi laylatul qadar ci njëlbeen dars ba am na fu ma ko indee woon ku julli ñaari rakk ci guddi laylatul qadar am na fu ma ko indee ci njëlbeen dars ba ñaari rakk yoo xam ne boo jullee ci guddi laylatul qadar rakk bu njëkk ba yaa nga cay jàng Faatiha ak suuratul Ixlaas juróom-ñaari yoon rakkam ñaareel ba tey noonu la yaa ngi cay jàng Faatiha ak suuratul Ixlaas juróom-ñaari yoon bu ne suuratul Ixlaas mooy qul wallaahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad kooku mooy suuratul Ixlaas nga waxee nag saar woowu la bam jeex boo jàngee Faatiha benn yoon jàng saaru juróom-ñaari yoon rakk bu njëkk ba noonu rakkam ñaari ba noonu soo sëlmalee nga jël sa kurus jégalu yàlla ne astaghfirullaha wa atuubu ilayhi 70 marra nga jégalu yàlla juróom-ñaar fukki yoon astaghfirullaha wa atuubu ilayhi 70 marra nee na boo waxee lii fi nga doon jullee bala ngaa jóg ci barab boobu yàlla dana jégal sa waajur yemul ci de te dana la dekkal yowmal xiyaam dana jégal sa waajur te day yónni ay malaak ñi dem ci biir aljana jëmbatal la fa ay garab yemul ci de malaaka yi ba tey ñi dem tabaxal la ay pale bu doon benn pale sax ñu ne waaw waaye ay pale yu bare bari lañ lay tabaxal ci biir aljana yemul ci de ba tey dañuy indi ay dexi ndox muy daw foofu ci biir aljana ñu fay daw la ay dexi ndox kenn ni nga baaxoo xam xëccëre bi ndox mi di ñëw yi caaju noonu la fi amee nee doo génn àdduna doo fi génn mooy doo faatu ba tey yii ñu la wax yëpp da nga ko gis bala ngaa faatu dexu aljana googu ñu la wax dexu ndox ga maanaam jëmbat garab ya tabaxal lay pale nee bala ngaa génn ci àdduna yii ñu la wax yëpp da nga ko ci gis kon la am solo la dundal guddi ga am solo la ndax génn guddi gu gën junney weer ca jaamu katab yàlla bi bokkuñ ci ban Israël la waxoon nañ ko foofu suñ borom jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam bi lu mat a bàyyi xel la dars bàyyi na dañuy jëm a taxawlu foofu nag lu ci leer ci yàlla la lu ci leeru kii wax la lu jub ak lu leer la bëggoon in uridu illa l-islah ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب